يا الله يا رب العالمين يا رحمن يا رحيم يا ربي لدي أمار عزك يا الله يا رب العالمين بي موي سي مو بريمير تاباسكي في تي بوردو ها Donc voilà, ça s'est bien passé. Hein. Donc, man gis na né wax deug yalla umma islamique mi ngeun di yok quoi. Ñaan yalla mu konn di sax rek quoi. Ñi ngi ndokel musulman yi nek ci Bordeaux yeb ak sénégalais yi nek ci Bordeaux jull nañ ci jamm ak salam. Ñi ngi ndokel tamit wa dekk ba suñu xel yep ngi fa ci suñu famille ak tamit suñu am di jamm yi fa nek. Di wax né fête France bobu mo xaw mel li julli gi bon ça s'est bien passé hein dañ ñeu à waxtu quoi donc julli nañ ci jamm ak salam donc ñi ñaan yalla rek téwé ko at yu bare quoi yalla may fan wu gudd gëwër gu yaram et puis nangul ñu suñu julli quoi no ngi sante yalla bu baax baax di julli ci yannant bi di sante cheikh ahmed bambak suñu wajur yépp contane nak ndax fekke di wène rek mom dafa jare sante yalla lu bare donc comme yalla may na nak nu fekk ko dañ ko ci santat lu bare julli gi nak contane nañ ci lool ndax melna ni mu wara mel tubarkal na ni mbolo mi matna julli gi selna c'est dommage que bi imam bi selmalé rek ñepp togu ñu déglu khutba bi bam yegg ça mom il faut le déplorer c'est une indiscipline des musulmans qu'il faut vraiment déplorer wante lu wess lool mom ñi ngi sante yalla bu baax xariyet jafewul ñu fi deg na ni senegal mom jafena way fi mom yalla def na sutura am nañu xar ci vraiment ay prix yo xamne abordable nañ ñing koy sante yalla itam loolu bare kon nak li ñu ñaan rek moy yalla may ñu tewé ñun ñepp deewen ak deewen yu bare mën na nga lu suñu julli may ñu wër geeram defal ko yépp xéewal yu bare té boole ñuko ñun ñepp sante yalla rek ba paré du nuyu wa sénégal aussi quoi ñun dal fi tam alhamdoulillah yalla may nañu am nañu bolo bu nga xamné bu waxtu bi jotté ñu ñëw ñu julli ñi ngi ñaan wa sénégalais aussi ñu ñaanal ñu bi dëkk bi comme ça ñun tam ñu nekk ci jamm fi ci jamm bu ñu nekk quoi di ñaanal wa sénégal yépp que sénégal dem kanam quoi aujourd'hui la chance que nous avons c'est de pouvoir vivre le culte sans pour autant se cacher et sans contrainte. Les autorités de ce pays nous ont permis cela, même si nous ne sommes pas de confession musulmane. Et ça, c'est extrêmement important. Donc nous vivons notre religion, je ne dirais pas que nous vivons notre sénégalité au niveau de la France, mais c'est une religion, c'est l'islam aujourd'hui. Et c'est une chance, étant de confession musulmane, de pouvoir la vivre tranquillement et en toute quiétude. Heureusement que aujourd'hui, même bu nekké jour ouvrable amna ñen ñoo xamné dinañ am possibilité poser congé fini liggéeyé donc pour mëna ñëw célébrer fête bi comme nous waré donc amnañ chance bobu lolo tax tay ñu mën ci participer bu baax ñi ngi encore une fois ñaanal ñëpp que fête bi mu passé dans de bonnes conditions ñi ngi tamit balu ak ñëpp di bal ak ñëpp di ñaan suñu borom mu nangul ñu suñu tabaski mu nek tabaski bo xamné tabaski bu barkel waaw xana di len ñaax rek et puis bu ñu mënon di julli ben mu don di ñi julli bo xamné julli bo xamné ñepp koy jullendo don na gën quoi ñi di julli fi ñi julli tay ñi suuf julli ëël ak sa donc man ci du lo xamné rafet lu nako quoi ma ngi nuyu julli yépp rawatina nak julitu sénégalais yi fi ci Bordeaux di len siara ñom ñi di len dokal ci bes bu teddi bi nga xamne moy jouru tabaski ñi ngi ñaan yalla nak yalla mi nga xamne mo ñu dolel jox ñu jamm jox ñu wër ñu ñaan yalla niñ ko fekke ren nañ ko fekke dew nak jamm te yow mi nga xamne tim yow la yalla jox matériel yi nga ñew di ñu dogalé di ñu lacc ñu xalat ñu lay wax yalla na yalla guddal sofan degeural la jamal la dakal la seytane fayla lu gëna kawé sa ndjort ñi ngi nuyu ñëpp di sante ñëpp di wax na kullu amin wa antum bi khayri